Hi everyone, this is Marima and welcome back to my YouTube channel. Tay mom nak tay lumay toga moy yasa lay toga. Dafa nek ci heti sebo way du sebo nak way ci het bobu la nek. So amna fi suma talapia bi dama ko was bem set. Rahas ko bem set wej bu len fatene bopa bi fofu non la de rata yeb de neka so da ngeena make sure ne so len ko wasé wat be pare rahas bopa bi yeb gene deret bu neka ci bir jeen gi hoss yeb gene ko ngay rahas nak bopi jeen gi bem fess hawma bem set wej parce dafa nit pour rahas mo ko rahasé be pare ma dogat ko ni tracer ko ni dal bu ma pare ma def ci suma alcrida wonon na len ko ci suma last video bi so len ko fa defé be paré ngay def fa señ xorom ak señ limong so len amé limong ni dom ngay def limong ni ndox bi so len ko amé mun ngay ko def ci passé pa bangi ni tamit bi scampi bu dija bi la bi ni dama ko togué separately ak sauce bopam be paré tamit na ci half tamit def ko tamit ci ñankatang bu may toga liñong bangi ni bu may togué da waxna lañ ne laaj mom dama ko bëgga dama bëgga laaj so spinach baangi ni mom lay ñew toga sé suma ranki bisab bi okra baangi ni mom mo nekk kanja bi suma kané bu dija baangi ni saf be bu gade mom tamit habanero bi mu ngi ni fi nga am fi suma black pepper bo won after la ko def ci suma nokos buma wol suma magi baangi ni waaw suma loria baangi ni loria mom dal dafa nekk ci toga suma moutarde baangi ni mom lay ñew tamit dama ko marina ci bir jeen buma def ni nokos bi luma ko wolé kani bu dija la ko wolé def fa suma garlic bu bari la nak def na fa garlic pour mu neex def na fa tamit suma green pepper ak suma liñongi hop la ko wolé ni leen buma toge yaangi ni so bismillah na toga bi tambalé nokos bi ni mom lay ñu marina sey jëm bi soti ci moutarde bango bu leen faté ne def na limon ak xorom yépp fini waye ba légui dina make sure ne ma doli touti limon rek ci marina bi waluma won black pepper bi fofu nonu so dama ko xor dama fa def ma def touti xorom ak sa xorom lay gën di ba pare ñu ni di xorom bi bari bu leen faati tamit señ magi angok together ni legui di fiñ ba dess ma mari na ci ko jëm bi ni rek rip na def na suma foil si tray bu may ñew dugal pour le grill ci jëm bi way fokk ma ribalé ci tamit touti diwlé nga xamné affaire bi jëm bi du sticky so in def na yeb fum ne ni ma ngay ñew duggal ci biir oven bi pour mu laka ima wessu lek lek ma reccu wala sax legi nak bisa bango def na kanja bi ak bena kani bu dija so dama ko ñu baxal ci di pak fuku ne fekke dama len di tete wax nu ma neex ma beug leno damay telo ko ne melni melni bu ma mak damay legi sos wi lay ñu toga ci def na ni sama diwle ma gën di yàgg xel mi bal ni.
Tank luma gën di mag delu tuti tank lima tumbe mala ko ñowalo na ko flango mala gën ci di moto ala ci ko ba So ñeex buma ko marinayé muy ni dama doli wat rek fak ci buguma jeen bi wo sama sauce bi paré na légui légui ni sauce ci passé ko bi ñom bi yépp dok na né paré suma ñanka tanga ngok ñanka tanga dama fa def tamit tani passé passé pa ni rek ci mu ma nexi ma bëggati lu bëgg na jégué so lañ ci amé nak tamit déjà ije bi solena baxal malo bi rek mon ngeen ko fa def mu baxale ak malo bi daf ci de ne bu bëgga de fel suwaran habango mo mo ci kapare sa ci toro bi yep ne bu bëgga de na foro melni dama sore lu ma gëna sore gën di gis li ma jégé won lu ma gën di yag xel mi melni bank lu ma gën di mag delu tuti tank suma yëkka bi paré na ni ñu ñëw tambalé nak té ñun suñ sam di li la laaj suma yaasa gi paré na ni ñu rés ak jamm thank you for watching préparé so leen ko togé rek bu leen faaté mun ngeen ma Et Natala, le palais de Farama Cosmo commente. Magis Nakala de Meyen Saint-Boss. Bye bye.